Pape Niang yow looy wut fi as man de damay wër ku ma dimbali dama tumuranke te damaa yor ñaari soxna te awma lu ma dundee loolu moo tax jamono bii may dem di ut ku ma sarax ngir lu ma am lu ma njóbbul sama njaboot. kon bu ma déggee yow da ngaa yelwaan si la. tey damaa ñëw yelwaan si. fii ci Grand Médine. waaw fii ci Grand Médine damaa ñëw yelwaan si image bi ngeen gis nii xàmmeewu leen ko woon ci Pape Niang waaye ñu ànd ak waa Greensboro ànd ak waa Def te yàlla rek tax ànd ak waa support santé mentale di leen wax yéen tamit ñëw leen ngeen bokk ci lii ndax jaamu yàlla ndax xam ngeen ñun ci jaamu yàlla la ñuy def tey dañuy jouer benn caméra cachée bu am solo dem ci koo xamante ni wax dëgg yàlla dinañ ko nuyu dina am ay kàddu yu ñu jokkalante ak moom suñ ko jokkalante ak moom la mu ñuy tontu après suñu borom dina ko jox ndogu lu mu ndogoo lu tolloog fukki fan ak juróom du am problème lu mu ndogoo tey loolu mooy caméra cachée bi nga xamante ni maa ngi ciy ànd ak sama doom nday Baye As Sène tey image bi xamee leen ko woon muy première cachée caméra cachée boo xamante ni moo njëkk a am ci àdduna waxuma la Sénégal waaye àdduna ñi koy def dañ koy jëlee fo ak kaf agré waaye bii dañ ko jëlee lu sérieux loolu lañ fas yéene def ñu dem xool. ñoo ko gisandoo caméra cachée la xam naa nag affaire bu garaaw lay doon ndax Baye Pape Niang ñëw fii ci Grand Médine làqatu ay soxnaam di yalwaan pour lu mu leen yóbbu affaire bu garaaw lay doon de bàyyi leen ko xel rek ba xam naka lay def ak ñi muy yalwaan ñu dem. asalaamaaleykum sëñ bi na nga def waay maa ngi lay siyaar baa yaa ngi am jàmm sëñ bi man de dama doon yalwaan lu ma ndogo sëñ bi dimbali ma rek sama njaboot ga amuñu lu ñu lekk ay waay sëñ bi dimbali ma te yàlla tax sama njaboot gi amuñu lu ñu lekk te ñoom woor nañ ba heure bi amuñu lu ñu lekk ay waay sëñ bi te nga maa dimbali te yàlla tax sëriñ bi te nga maa dimbali man boo ma mënee woon sax nu may jaayee mbalit ma mën a dem jaay mbalit waaw dimbali ma léegi dama bëgg nga wax ma noo ciy fore man tamit dama bëgg lu ma dundalee sama njaboot gi sonn na yow sëñ bi yow da ngaa woor ah wooro ay waay sëñ bi mënoon nga maa dimbali ci lu ma ndogoo de jamono bi metti na boo ñàkkee di dem ci ñi amul boo ñàkkee di dem di wëri ku la sarax da ngay torox salaamaaleykum sëñ bi na nga def sëñ bi doo ma sarax lu ma ndogoo ak sama njaboot gi te yàlla tax sëñ bi ñaar téeméer laa soxla sëñ bi doo ma dimbali ñaar téeméer laa soxla ndeysaan bañ na sarax ma mu sarax ma ñaar fukk ma ne ko ñaar téeméer laa soxla ndax xam na ni ñaar fukk mënul dundal njaboot ndeysaan boo dee dox ci lii da ngay xam àdduna ni ñuy dundee ci coono ak jafe-jafe yu metti yi nga xamante ne ñu ngi koy dund ma woor ba ngoon sama njaboot ga toog di ma yaakaar amuñu lu ñu lekk may wër di tàllal sama loxo ngir ut ku ma sarax waaye ba tey kenn saraxuma kenn saraxuma mënoon nañ maa soqi sax bu dee téeméeri dërëm la
dimbali ba sama njaboot sarax ma ñaar téeméer ku baax ci li la yàlla jox sarax ma ñaar téeméer sama njaboot ga amuñu lu ñu lekk sëñ bi okara min ñaari junni ah sëñ bi mënoon nga maa dégg de ndeysaan bool yi ñaata nga koy jaayee ah ndeysaan ma dem ci pap bi papa na nga def waay papa maa ngi lay nuyu jaajëf waay papa man de damaa yor ñaari soxna ca kër ga te amuñu lu ñu ndogoo ma lay yelwaan rek ñaar téeméer yu ma leen yóbbul ca kër ga papa teg maa dimbali te yàlla tax bëgg naa di waaye daanaka dama naa tane wut di côté boobu ay papa dimbali ma te yàlla tax sama njaboot gi budul man duñu lekk papa ñaari soxna laa yor déglu maax la waaw man nit boo ñëwee diis sa soxla ki nga ko diis moom bu yoree dala naa yor na bu yor na la yor comme nee naa la yoruma kay papa yoroo waaw wuy ma papa sëñ bi ba papa déglu ma wax la papa man xam nga man loolu laa xamul waa léegi nit boo ñëwee wax sa soxla nit ndeysaan bu la toontoo li mu lay toon man bu may ron man damaa tabe damay joxe dëgg la papa seede na ne booy ron damay yëkkati jox la waaye papa da ngaa woor damaa woo waaye li ma yor ci sama man li ma yor fi moom la waa jërëjëf papa dañuy def benn caméra cachée papa dama lay jëndal dundu ngir nga yóbbul sa njaboot te yàlla rek tax d'accord dama lay jëndal dundu ravitaillement laa lay jëndal ngir nga yóbbul ko sa njaboot gi lu tolloog fukki fan ak juróom ñu lekk naan te jëmmi yàlla tax bul ñu sant bul ñu gërëm dañ koy def te yàlla rek tax ngir jàngale ci àdduna nit ki bu ñàkkee ak ku mu mënti tàllal loxo da nga ko war a dimbali te yàlla tax nañ dem ci bitig bi ñu jëndal la ko jërëjëf papa $39 250 40 000 la ngi nii wecc ma foo ko koy tegal pare na waaw pare na waaw baax na papa ndax bi nga xëyee ci suba ba léegi yaakaaroon nga ni di nga dajeek ñoo xamante ni suñu borom moo leen yónni ngir ñu jox la loo ndogoo te yàlla tax xalaatoo ko woon lan ngay digal ñi nga xamante ni ñoom ñoo tumuranke ñi nga xamante ni ñoo am alal nan la ñu war a def ak ñi tumuranke xanaa dimbali ndeysaan rek moo leen war ndeysaan nit bu ñàkkee jar naa dimbali dëgg la nit bu ñàkkee ku jar a dimbali la ndax itam wax dëgg yàlla ñi nga xam ne yor nañ ñëpp bu ñu doon def nii jafe-jafe doon kon daal papa mën nañ wax ni am nga ndogu tey waaw am naa ndox la tey am nga ndogu ba fukki fan ak juróom duñu ci yam papa dañ lay jox juróomi junni ngir boo demee nga safale ko ceeb bi te jëmmi yàlla rek tax baay booy ku baax wecc ma ñaari junni ne ko mu wecc ma ñaari junni ku baax papa bismillah papa santal yàlla rek papa santal yàlla rek lépp yàlla la santal yàlla dégg nga papa papa yal na la yàlla defal jàmm yal na rees ak jàmm amiin amiin yaa rabbal papa jërëjëf ndeysaan baya seen noo gisee jëf ji ah doy na waar yéeme na gis nga gars yi bi may yelwaat ñi ngi may nee na ndeysaan fekk na góor gii ci kii bi muy envoyé ay jabaram kii 2000 kii 3000 ndeysaan wallaahi nee na ci wéef bi la ko fekk ndeysaan kon boo dajeeg moom def lii ndeysaan boo xoolee kanam gi xool ni muy waxee rek xam ne wax dëgg fa yàlla yëg na bànneex tey bi ma ko yelwaanee dani ma 2000 francs rek laa yor 2000 francs rek laa yor
kon xam nga ne ab junni la yoroon séddale ko moom ñaari soxna. deuxième numéro bi Bayaas moo koy def yónnee leen seenu ñaq te yàlla tax suukaru koor yi bànneex yi ngërmande yàlla képp ku ko bëgg a sàkku ñëw leen ànd ak AATGW social ànd ak support santé mentale ànd ak waañ bi nekk Greensboro North Carolina lii lépp def te yàlla rek tax moom moo ko waral deuxième numéro bi Bayaas seen mooy yelwaan ñu xool nan lay yelwaanee jërë ngeen jëf. waa ji mi ngi ne di ko yóbbul saaku ceeb bi as nañ yéeg fee ci kaw nga def deuxième numéro bi da ngay sol tilim na lool